day sant bu baax. sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax. di la gërëm itam. ñu nuyu itam président. nee na mi ngi nuyu président di ko sant. di ko gërëm. di ko gërëm. yéen ñi nga xam ne ñun yabal ndaal lañ ñu jiite leen. yow ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal. te jiite leen. ñaan wala yi nga wax ne itam moom ñu def ko ñaan googu itam def nañ ko sas woo xam ne te seen yéen du booy incha allah. nee na ñaan googu nga xam ne sàkku nga ko. ci turu réew mi ak borom réew mi. def na ko aw sasam woo xam ne fas ni yéene du booy. incha allah incha allah. waaw li ci taalibe yi. mu ne ni ki taalibe yi itam. li ma leen daal dénk moom laay dénk ba tey. li mu leen daal dénk. démb ak barki démb moom la leen di dénk ba tey. moo di ñu sax ci jaamu yàlla. moo di ñu sax ci jaamu yàlla. ci sunna. ci sunna. sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey wattandiku tooñ. tey wattandiku ak tooñ. te sax ci jub. te sax ci ak jub. te ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk njéem adduna ji. ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk njéem adduna ji. te ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk mbiri adduna ji ñi seen kilifa itam. waaw ngeen di mën teg ñoom. ngeen defal ñoom mudaara ba ca gën ba gën a rafet. waaw te lépp loo xam ne luñ soxla lañu. soxla nañ ko. te suñ diine teewu ko. ngeen ànd ak ñoom. nee na digal na leen itam lépp loo xam ne soxla nañu ko te nga xam ne suñ diine terewu ko ngeen ànd ci ak ñoom. للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد